bismillahi rahmani rahim ci xasida yi rek lañ mën a xam. audu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. ñu ñëw ci darasub tafsir bi ba tey suuratu Ali Imran laaye téeméer ak ñaar fukk ak benn. mu mel ne ci laay bi suñu borom subhaanahu wa taala dafay commencé di wax ci mbirum xare ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne arab yi jam nañ ko fu ne ci wàllu làmmiñ mënuñoo fexe ba not ko ci wax ndax saa bu waxee jombalin bu laaye alxuraan ñëwee jombal leen ñu nekkoon bokk nañ ko dékk ci wàllu xare waaye tamit ba ndajeeg moom ci wàllu xare itam notaat na leen comme no raw nam leen noté woon ci wàllu làmmiñ moo tax ci laayaat yi ñu jëm suñu borom subhaanahu wa taala dafay nett li ay xare yu xewoon ci diggante yonent bi alayhi salaatu salaam ak waa Xurayshin ndax Xurayshin bi yàlla defee nañu dajeeg yonent bi alayhi salaatu salaam ca Badar yonent bi gañe leen gañe lu méttee métti rey si ñoom juróom-ñaar fukk ci ay kilifa jàpp juróom-ñaar fukk ci ay kilifa dañ saa jëlee naqaru xol wu ëpp jëlee fa aw mer mu ëpp ñoom nag ñu wax ni cëgg gi nga xamante ni moom lañ doon rawale ngir bañ yonent bi laal ko ak saxaabaam ba tax xare Badar am cëgg boobee képp ku ca am marchandise da ngay jël sa capitalu alal sa rax su maal li ca war a nekk bénéfice lépp nga joxe ko ngir ñu waajale ko beneen xare boo xam ne dañuy dajeeg yonent bi su ko defee ñu ubbi itam ay place yoo xamante ni pour bonne volonté yi xam naa mooy seen bonne volonté ñu war a joxe dara ngir loolee ñu dajale ko mën a waaj xare bu méttee mett dal ci kaw yonent bi xam ne noonu lan mujj def di waaj ba dajale alal ju bëree waaye lépp na ñu def ko ci sekk rek di ko nëbb ngir rek waajal ngir dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nee ba nga xamante ne waaj na ba dara des lu dul jug songi ko Xabbaas mi bàyyi tax yonent bi boobu mi ngi màgg moo bind leetar yonent bi ci secret xamal ko gaa yi Qurayshin seen waajtaay ak fan ca tool yonent bi nag daal di woo mboolem waa Madina dajeeg ñoom ci waxtaan keroog woo na ba woo Abdullah ibnu Ubay woo na itam ki ne wax Ubay ibnu Salul ñoom ñëpp nag mu diisoog ñoom ci nan la war a def ku demee ne Abdullah ibnu Ubay nag daal di wax yonent bi ni ko nañu toog Madina xaar leen ndax ñun dey képp ku ñu mas a songu Madina dootoo ko defati waaye saa bu masaan génn Madina dem daje kenn daan ci am lu ñu naqari kon na leen xaar yonent bi itam daal di nett li ak gént ni dafa gént jël loxoom dox dugg ko ci biir mbubbu koŋ dafa gént itam jaasi ji mu yor def lu mel ne saari jaal dafa gént itam ñu tër aw nag rendi ko ci peggam mu ne gént googu nag da koy firi mbubbu koŋ mi mu gis nee na mooy Madina buñ toogee biir Madina bu leen fa fekkee ñu toroxal leen kon toog Madina muy seen kaaraange bu fekkee dañoo génn nag bu fekkee mu waxan ni waaw loolu mooy géntu mbubb koŋ bi bu dee jësi ji nga xamante ni moom moo am benn jaal jësim ji mu firee ko ni dina am kenn ci njabootam ku nu rey bu dee nag winter mu firee ko ni dina am ci yéen ñi ànd ak man di xare ñun rey noonu la ko firee waaye nag am na ñoo xamante ni xare Badar dañ saa di mudoon dañoo génn woon dem
ñu yàkkamti lool nag xare amaat ba seen bakkan des sa ñoom ñoo taxaw wax yonent bi ni ko nan génn dem fekki leen waaye bu nekk di leen xaar ba wax ja demee bu bëri yonent bi alayhi salaam daal di jug ànd ak ñoom ca loola bisub àjjuma la bi ñu julee tisbaar julli takkusaan mu la dugg waaj daal di sol mbubb kawam génn bi muy waaj nag xam naa am nañu yeddanti seen biir daal ne yonent bi day lépp lu mu wax waxyu la yàlla moo koy waxyu kon naka lay waxee xalaatam ba ne nan toog xaar Madina ñun ñi nga xamante ne suñu xel rek la di waxee ñu ne ko déedéet nan dem fekki leen ñu ne kon nan dellu ginnaaw ci seen xalaat boobu bi yonent bi ñëwee ñu wax ko mën a déet ab yonente moom bu xasee ba waaj jëm ci xare dootu dëpp lu may rek yàlla dafa àtte diggante mag noonam waa di génn dem ci xare ba booba jullit ñi xam naa ne bu dee yëfari war nañoo mën ñetti junni waaye bu dee jullit ñi junni rek lan bindee ba nga xamante ni daanaka xaw nañu jege noon bi Abdullah ibnu Ubay yi mi nga xam ne am naafiq la jekk-jekk daal di rocc ko ci xare bi te ba muy rocc ko dafa layoo ni yónnente bi dafa bàyyi xalaatam jël xalaatu keneen te ba mu rocc ko yóbbaale na sullu sub armée bi yónnente bi liyoon maanaam ñetti téeméer bàyyi ko nañ ci armée bi fàq ànd ak moom xam ne yónnente bi muy dem juróom-ñaar téeméer rek la yóbbaale te daanaka sax am na ñaari qabila yu am doole ci xare bi benn bi tudd Banu Xaarisata benn bi tudd Banu Salmata demuk Abdullah ibnu Ubay xawoon na leen a faat bi ndax loolu la bëggoon waaye nag suñu borom dogal loola mujjul am moom la alquran di nettali iz hammat taifataani mooy ñaari kuréel minkum an tafsala bañu ragal waaye nag wallaahu waliyuhuma yàlla moo leen dëgëralaatal moo Banu Xaarisata ak Banu Salmata ban des min àggee ci xare ba yonent bi daal di tëral programme am ñu yor fit te mën a sànni lool mu dajal leen ci kaw doj woowee ne leen bu leen fi jóge bu ngeen séenee ñu gañe bu mu tax ngeen wàcc bu ngeen séenee ñoo ñuy rey par benn benn bu mu tax ngeen wàcc moom daal nañu fi digal bàyyi xam ne ñun ñuy reyee ak ñun ñu ñuy rey ñoo ca bokk yam bu leen wàcc fii ma leen taxawloo lu may ni dama leen a jox ndigal wàcc daal di sóobu nag ci xare ba loolu alxuraan di nett naa wa is fàttalikul jamono ja nga xam ne xadaw ta xëy nga yow yonent bi min ahlika ci say ñooñ tubaw iwu di wàcc al mu'minin way gëm ya maqaida ay toogukaay lil xitaali ñeel xare wallaahu yàlla day samiun aji dégg la alimun aji xam la wa is fàttalikul jamono ji nga xam ne xadaw ta xëy nga min ahlika ci say ñooñ tubaw wi iwu di wàcce al mu'minina way gëm ya maqaida ay jekkawukaay lil xitaali ngir rayante waaw mooy ba mu ne teg seen place yooyee ñii mu ne toog leen fii ñii mu ne taxaw leen yooyu ngir rayanteeg ay noonam fàttalikul loolu wallaahu yàlla day samiun aji dégg la seeni wax waaye alimun aji xam la seeni mbir is jamono ji nga xam ne xammat yitte woona taifataani ñaari kuréel te mooy Banu Xaarisata ak Banu Salmata an tafsala bañu ragal maanaam bañu doyadi ñoom ñaari kuréel dañoo yitte woon jekk-jekk génn ci xare bi loolu ñu yitte woon dégg nga waaw ndax booba xare bi yëfar yi seeni soldaar mën nañ ñetti junni bokk bu dee julli ñi nekk junni Abdullah ibnu Ubay ba mu rocc ko yóbbaale sulu sub xare julli ñi Banu Xaarisata ak Banu Salmata seen xel nekk ci rocc ko loolu mooy it xamat ba mu yittewoo taifataani ñaari kuréel minkum ci yéen an tafsala bañu ragal wallaahu yàlla day waliyuhuma mooy aji dimbali leen ñoom ñaar yàlla dimbali leen féetwoo seen mbir ban far des mu alalaay ci yàlla fal yatawakkali na wakkiilu almu'min way gëm ya kon ñi gëm nañ wakkiilu ci yàlla wala xad nasarakum dimbali na leen allahu yàlla bi badrin ci badar yàlla dimbali na leen wa antum te fekk na yéen azilatun way néew ngeen way néew ci lim ngeen way néew ci ay ngànnaay ngeen te bi leen yàlla dimbali ci badar booba seen mbooloo bariwut ndax seenu junni daanaka manqué na seeni ngànnaay itam bariwut yàlla dimbali leen ngeen am ndam ci kaw yéefar yi
kon nag fattaqullaha ragal leen yàlla laalakum ndax lee yéen taskuroon na ngeen sant mu ne wa is fàttalikul jamono ji nga xam ne taqulu da nga wax lil mu'minina ñeel way gëm yi ba nga wax ñi gëm ne alan yakfiyakum xanaa doyu leen an yumiddakum ba mu tëbb leen rabbukum seen borom bis salaasati alaafin ci ñetti junni mina malaayikati ci ay malaayika munzaliina ñu dewee wàcc xanaa yàlla bu leen dimbalee tëbb leen ñetti junni malaaka yoo xam dañuy wàcc ngir dimbali leen xanaa loolu du leen doy Muhammad mooy wax saxaaba yi ca xare ba nee na xanaa bu leen yàlla dimbalee tëbb leen lu tollook ñetti junni malaaka yu wàcc ngir dimbali leen xanaa loolu waru leen a doy is fàttalikul jamono ji nga xam ne taqulu da nga wax lil mu'mini ñeel ñi gëm alan yakfiyakum xanaa du doy leen an yumiddakum ba mu tëbb leen rabbukum seen borom bis salaasati alaaf ñetti junni mina malaaka ay malaaka munziliina yéen way wàcc bale axakay in tasbiroo ndegam da ngeen muñ bu ngeen muñee wa tattaqoo te ngeen ragal yàlla maanaam ci waxtu xare bi ngeen muñ jàmmaarloog seen noonu ragal yàlla ci topp ay ndigalam bàyyi ay tereem wa yaatuukum te dana dikke leen moom noonu ba min fawrihim ci seenu gaaw xaada fii noonu bi daal di ñëw ci waxtu woowu ñoo mushrikoone yumditkum dana leen tëbb rabbukum seen borom bi 5000 juróomi junni mina malaaka ci ay malaaka kon su borom dana leen tëbb juróomi junni malaaka musawwamiina yun tàggat yoo xam ne ñeen tàggat xamal leen xitaal nan ñu koy defee kon daal bu fekkee ne da ngeen a muñ wala kook ragal yàlla muñ ci waxtu xare ragal yàlla ba topp ndigal bàyyi tere noon bi gaaw dikkal leen bett leen ci sensé xamal ne su borom moom dañ leen tëbb juróomi junni malaaka yoo xamante ni dañ leen a tàggat ci leen war a raye mu ne waaw suñu borom li tax mu tëbb leen ay malaaka mu ne wa maa jaalahu def ko allahu yàlla ilaa busree ndare ak bégal laakum ñe leen yàlla def ko lu may bégal leen tëbb googu suñu borom defu ko illaa bishaaratan lakum waaw ngir rek ngeen mën a sax wali tatma inna ak ngir na dal xuloobukum seen xol bi ci moom ak seen xel mën a dal waaye yàlla mën naa dimbali ci lu dul ay malaaka mën naa dimbali ci lu dul mu koy jaare keneen kon bu fekkee ne daf leen tëbb ci ay malaaka loolu bishaara rek ngir dal la seen xel ndax nag wa maa nasru déet ndimbal illa min indillahi ndare mu bàyyi koo fi yàlla ndimbal moom nekkul ci mbooloo mu bari ci waxtu xare ndimbal nekkul ci ay ngànnaay yu bari ci waxtu xare ndimbal itam nekkul ci loxoy malaaka yi leen yàlla tëbb waaye ndimbal dëgg la ci loxol yàlla képp la nekk alxasis yàlla mi aji not alxakim yàlla mi aji xereñ ci ay jëfam kon daf leen defal ngir seen xaldal ak wali li yaqtaa ngir na rey ngir na dog li yaqtaa ngir na dog tarafan mbooloo mi na lisi na ci ñaaw ne kafaroo wedd na kafaroo nekk nañ ay yéefar ak ngir mu alak am mbooloom yéefar ci rey leen aw yekk bi taxum wala mu toroxal leen fa yen xaliboo ba dana wëlbatiku xaa'ibiina di way sooy xam ne ñoom yéefar yooyu bu ndee wëlbatiku la leen taxoon a jóg moom duñu ci am dara benn mu rey leen ñu ñàkk wëlbatiku way laa mu toroxal leen ba bu ndee wëlbatiku la leen taxoon a jóg duñ ko yóbbaale laysa laka déet di la ñeel mina amri ci mbir ma saywun dara nee nañu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ci xare bu Uhud bi ndammee bëñam xaañ boppam dafa wax ne nan la aw nit boo xam ne dañuy xaañ seenub yonente di texe ñii di xanaa du texe nu ñuy texe su borom ne ko laysa laka minal amri shay'un yow daal dara wër la lu dul jotal def sa mission waaye kii texe ki du texe moom sa yoon newu ci moo tax mu dugal jumla ixtiraadiya foofu waaw laysa laka déet leen minal amri shay'un dara kon yàlla toroxal leen aw yotooba wala muy jéggal xale ñoom wala mu jéggal leen aw yuxadibahum wala mu mbugal leen moom yàlla lu ko ci soob rek ndax fa innahum naka ñoom mushrikoon yi zaalimuun way tooñ ñoo tooñ seen bopp ci weddi gi weddi yàlla ak di ko bokkaal walillaahi yàlla moom maa fi samaawaat li nekk ci asamaan wa maa fil ardi ak li nekk ci suuf yaxfiru dana jéggal li may saaw ñeel ku ko soob wa yuxadibu dana mbugal man saaw ku ko soob mooy seet ku ko neex mu jéggal mooy seet ku ko neex mu mbugal wallaahu yàlla xafuurun
ab suturalaakoon bàkkaar la muy jéggalaakoon rahimun aji yërëm la yaa ayyuhal lazina amanu ay yéen gaa yi gëm laa taakulu bu ne nekk riba bu ne nekk riba adaafan cik ful mu daafatan mu di lun ful xam nga yahuud yi bu njëkk yëfar yi jamono jaay ja dañ la daan lebal ab bor bu noppi àppal ko dig bu dig boobu jotee nag nga ñëw fay rek mu jeex boo mënta fay ñu yokk dig ba te yokk bor xam ne nit ki man koo lebaloon ab junni saa bu dig bi ñëwee du mën a fay nga yokk dig ba yokk bor ba junni bi far àgg si ñaari junni baa ñetti junni loolu mooy adaafan mu daafatan adaafan ci ful mu daafat bi duñ ful kon nag wattaqullaah ragal leen yàlla ci bàyyi mbooleem lim leen tere la'allakum ndax léegi yéen tuflihun leen texe wattaqu wattandiku leen anaara sawara da ngeen wattandiku sawara ci jëfi digal ak bàyyi tere aliti sawara ji nga xam ne uxiddat xaroof na ko li kaafiriin ñeel weet wa atiiullaaha topp leen yàlla na ngeen topp yàlla wa rasuul ak yonte bi na ngeen topp yonte bi la'allakum ndax léegi yéen turhamuun def na leen yërëm ngir ngeen mën a jigéen mandi si borom allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi bismillahi rahmani rahim ci xasida yi